asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké noo ngi koy ñaan mu yàgg lool te wér ñëw ca rakkam ja Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou borom ngot borom njàppndal borom xabaan borom njurul borom ndooka noo ngi fii nag tey toog ak soppeeb Serigne Touba Serigne Moustapha mii ma toogal tey ci dëkkam bu tedd bii di Afiyé toog mu ànd ak ki bokkam njaboot gi wër ko xam ngeen ni nag bu sëñ Moustapha moom bu yëkkatee kàddoom xel koom a jub si xel koom bu ñuy wax jàmbaari xel koom a ngi toog moo tax sëñ Moustapha le 23 moom le 21 def na ko fekk ca tool ya waaye nag ki yaakaar sëñ Saliou bëgg ko gëm ko sëñ Saliou tibb teg ca loxoom ba mu mën a dimbalee ba Sénégal boo ko tuddee dakkantali te sëñ Saliou mooy Cheikh Amar jàmbaari sëñ Saliou sëñ Cheikh jël ko def ko jëwriñ waaye sëñ Cheikh moo dis gor ku ne xam na ci Cheikh li mu jógee ak fi mu toll waaye Cheikh daaw ba muy ñëw te toole daf ni bu ma doon raamit dem ca toole tey appel bii fii la war na toog ci sa wet waaye sëñ bee ko ñaan ni ko yabalal peex rek mu dem moo tax tey ma ñëw toowal fi Cheikh Amar darmanko yi soppe yi xarit yi wëllëre yi waa Ndar waa Ndakaaru waa Njaaréem Cheikh Amar bàyyiwul kenn ne ku mu lebaloon ñëwal fay si ko ci sëñ Saliou ne koo xam ne kii bëgg nga koo lebal te dana la fay ndax sëñ Saliou ne ñëwal lebal si ko ci ngóob mii dana la fay ci doole yi sëñ Cheikhum sëñ Saliou moo tax Cheikh Amar ni bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn lépp lu ma am daal dana nekk ci ginnaaw sëñ Moustapha ànd ak mbooloo mi doon jëwriñ dem ca tool ya ne musu fa am ñaari fan ne Abdoulaye ma ne ko Mbacké mun ma waxal ma mbooloo mi na ma ko daa defee rek laa ko defee wata yi yemb na fay naa ko ku soxla wata ak foo ko bëggee laaj ko Cheikh Amar dana la ko jox waaye lépp nag mi ngi ci loxol gor sii Serigne Moustapha mii nga xam ni digganteem ak Cheikh Amar ajumaa ko gaaw la benn bis dox fi kon na ñëpp waaj bis boobu de le 23 Cheikh ne le 22 ku dikk da nga ko fa fekk ku dem da nga ko fa bàyyi ne balaa le 24 nag bëgg naa tàggoo ngóob ma moom Cheikh Amar nam ko daa defee. kon ñu ngi woo Sénégal gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di woo képp koo xam ne ab jullit nga rawatina njabootug maam Serigne Touba Khadim Rassoul nun ñëpp nañu àndandoo la 21 nanu fekk fe Serigne Moustapha Al Karam ca Xelkom ci liggéey bi nga xam ni ku ci bokk da ngaa war a fay ndax bokk ci lu ñuy defal sëñ Bamba te mu jëm ci yàlla sunu borom ku ci sëñ bi boole da nga ko war a fay ndax sëñ Maodo Aminta sama sang ba daf maa waxe ni ma Xaadim ma ne ko faal mu ni ma ku ñuy jeex séef ëllëg da ngay jaxasee kuñ dul jeex sëñ Bamba lañ dul jeex daraam kon sëñ Moustapha Al Karam yàlla na nga fi yàgg te wér. looloo waral tey fépp foo xam ne maire nekk na fi ci département de Diourbel muy fukki maire yi ak ñaar ñoom ñëpp jot nañ ndigal nangul ko sëriñ bi waaye nag ci teewaayu man mii di maire Tooki ak maire Caxar di Pape Macoro ak maire Patar Liya di Samba Diouf ak délégation bi représenté maire Trembonde waaye itam ci biir département bu Tivaouane maire Serif Lo ñu ngi koy jot li nuyoo ndax moom itam jot na ndigal li toxelam a ngi ci liggéey bi maire Pambal naka noonu maire Taïba Ndiaye noonu maire Nooto noonu maire Thiénaba moom itam jot na ndigal maire Meewaan ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di delloo nuyoo te di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ak yëg bi waaye itam di leen wax ni jawrin boo xamante ne jawrinu sëriñ Touba la at mu jot fu sëriñ bi nekke ci liggéey bi mu bokk ko ak moom muy maire Touba di sëriñ Abdoul Ahad Ka moom itam ñu ngi koy jot li nuyoo sëriñ bi waaye di ko wax itam ne liggéey baa ngi noonu waaye ci noonu rek ñu den xamal ne liggéey bii dafa yemul ci maire yi kese ndax administration commandement territorial ñu tàmbalee ko ci gouverneur de la région ñëw ci préfet département Ibrahima Fall sous-préfet bu Ndindi ak sous-préfet bu Ndulo ñoom ñëpp at mu jot sëñ Moustapha day ànd ak ñoom liggéey bi waaye itam soo ñëwee ci wàllu wér-gu-yaram li jëlee ci wàllu région médicale ak district sanitaire ak ñi nga xamante ne mooy waa hydraulique yore wàllu ndox mi sëriñ bi nee na liggéey bi nañ ko daan bokke noonu la leen ci wooye ndax li ma wax léegi rek sëriñ bi angaaru dax la nu ci waay laale noonu la cay nii ne looloo tax ñun ñu bëgg ñëpp rek gis ci seen bopp kon ñu ngi woo ñëpp di woo conseil yi di woo chef de village yi
di woo ñi nga xamante ne ni ñooy notable yi ne ci département bu Diourbel yëpp mbir mi nag nañ ko daan defe ak ren dafa wuute sëriñ bi da daan woote sas wi nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon teg ci dox taxaw ci kawam waaye ren jàpp nañu ni ci suñu nangoo wax te muy loo xam ne suñu waxu bopp la mooy sëriñ bi woote Xelkom lay woote kon nag sëriñ baa ngi woote ñëpp di fexe ñëpp ñëw. di leen xamal ni ginnaaw bi ndigal bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou Mbacké ñëw ci sëriñ Moustapha Abdoul Akram Mbacké mii ngeen jàkkaar lool ndigal loolu nag mu fas yéene koo ànd ak jëwriñ sëriñ Cheikh Amar ak mboolem jurit yëpp jëm ci liggéeyu toolu Xelkom yi nga xamee ni si sunu jàmbar ja sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké moo ko yore woon di ci liggéeyal yàlla di ci liggéeyal yonent bi di ci liggéeyal mboolem umma islamiya liggéey boobu nag sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Akram Mbacké di xamal àddina bépp ni ñoo ngi fas yéenee door liggéey bi départ bi le 23 ci weer wi ñu nekk muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre bii nga xamee ni si ci la ñu nekk moom jëmmi sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Akram nag ni mu ko baaxoo defee at mu jot ñaar fukki fan ak benn ci weer wi ci la fas yéenee départ ni mu ko baaxoo demee moom itam incha allah ma ngi fas yéenee nekk daara jëniy wax daarul xuduus mu koy yëgal ñëpp bàyyiwul kenn liggéey bi nag at mu jot saa yu nu ko wootee bu ñu waxee liggéey faw ñu wax doomu aadama yay dem doomu aadama yay dem itam faw ñu wax oto ya nga xamee ni si moo leen di yóbbu looloo waral ñoo ngi sant mboolem ñi nga xamee ni yàgg nañoo dugal seen loxo ci oto yi ak gasoil yi oto yi yóbbu doomu aadama yi di leen delloo siwaat cant googu ak ngërëm li nag ñoo ngi koy doole Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamee ni at mu jot ay wataam moo si daan jiitu ren jiiteem noonu la ko defee waat ndax ku ne xam na diggante Serigne Mountakha ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké xamal nañu diggante Serigne Mountakha ak Serigne Saliou Mbacké waaye xam diggante Serigne Mountakha ak bépp liggéey bu ñuy liggéeyal l'islam looloo waral oto yi moom moo si jiitu ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram di sant tem ki nga xamee ne mooy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud Mbacké di mbokkum Serigne bi di léppam otoom nam ko daan defee noonu la ko defee ndeke noonu Serigne Ousmane Ndiaye seen trace moom itam noonu la ko defee Serigne Mbaye Touré Serigne Issa Diouf Serigne Thierno Ndiaye chef de village bu Touba Ndiarème Serigne Mame Cheikh Dia Serigne Bara Diabaye waa Këbdu waa Ndiop waa Daaru Mbos Serigne Diab Ngom Serigne Bara Gaye ak waa Wewdu ñoom ñëpp Serigne bi ma ngi leen di sant di leen di gërëm Serigne bi itam ma ngi sant bu baax mboolem waa sawu jant gépp ku ne xam na ni ñoom bépp saa yu liggéey jógee dañu koy ànd ak Serigne bi ba mu jeex tàkk moo tax joxe nañu lim bu takkoo takku ci ay wata Serigne bi ma ngi leen di sant di leen gërëm waa Kër Talla Dieng Serigne Ahmadou Ba ak waa Goñik Serigne Sall Miftaahu Nasri waa Ndayaan waa Kooba Serigne Ndonga Ndiaye waa Mbaa Fay Serigne Galay Fay Serigne Abdoulahad Bopp ak Serigne Abdoulahi Ndiine di sant bu baax waa ngeen gi neew Serigne Diba Góor Ngom soxna Aji Seen Serigne Saloum Sarr Serigne Moussa Diouf Serigne Mama Ba ak Serigne Ousseynou Soxna Serigne bi nag nee na ma ngi sant ak a gërëm ay mbokki boppam yoo xamee ni si bu fekkee ne dama leen a mujjatu la tam mujjeelu yëg la ak wormaal ak xam ne buñ leen tuddee mënatuñ cee teg kenn ndax ñoom ñooy Serigne bi mooy ñoom te Serigne fu mu mos a geesoo gis ni leen muy Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud taxawaayam rafet na lool mook mboolem waa kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacké ndeke noonu Serigne Abdoul Akram Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Abdoul Akram ak mboolem njaboot gépp di beral cant ak ngërëm nag waa daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop ak mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah lu ñu am si matériel yónnee na ko fi yónnee ay xéewalam ak i teraangaam ngir yàlla ak jëmmi sëñ Touba maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm sëñ Moustapha Abdoul Akram daal nee na maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp nee na maa ngi séentu ñëpp itam départ bi le 23 la ci Xelkom gépp moom Serigne Moustapha nag ñaar fukki fan ak benn ci weer wi lay départ daaray Daaru Xudoos lay nekk liggéey bee itam ni mu ko baaxoo defee kuy xarit di soppe di wëllëre di am di jàmm maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm nee na du jeexal kàddoom te santul gërëmam xaritam di ko xamee si moom itam lu mu dugg moom ñoo ko ànd muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou Mbacké yebal na fi rajoom ma ngi sant mboolem organe de presse yi fi teew yëpp moo xam muy rajo di télévision di site internet. ma ngi sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu fi bàyyi daaw ba ren te lépp lu mu defan ci noonu alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ koy teg kon noo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala kilifteef
gi nga xam ne ni moom ci la ñu tënku moo waral nu woowaat ñi nu gën a jege fii ci commune yi nga xam ne ñoo dend ak nun ak commune yi nga xam ne jël nañ nu waaye mbooloo dañ fay jógee ba di nu defal li nga xam ne moom lañ bëgg ca Xelkom waaye li ma sëñ bi waxoon rek mooy naa biralaat mbooloo mi ginnaaw bu mu amee ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha wanewaat ne moom ci kilifteef rek lay dox moom ci jëmi boppam te du dañ di ci dox ci kilifteef loolee nag kilifteef ga muy dox moo war a tax mu yilifaale nu ci kilifteef googu mu waxoon ma nag ne ma boo demee ba yëkkati kàddu nga waxaat Sénégal gépp ne Cheikh Amar ba tey jii may waxeeg yow jëwriñu Xelkom joojee maa ngi ko bàyyiwaat ci loxoom bu ko defee nit ñi itam xam ne kooku kon am na ndimbal digganteem akub sëriñam kon nag loolu daanaka mooy wax ji nga xam ne moo waraloon ma war a wax Cheikh itam waxoon ne dana ñëw ginnaaw bi mu nga wax ne yabal na la ngir nga teewal ko moo tax ma ne la kon jëlal ko kàddoom ndax bu fi newoon nit day jël kàddu ngir wax te noonu lañ ko daa defee it bañ daa ne ci wetu sëñ Cheikh kon loolu la sëñ Cheikh waxoon ci sunu diggante ak moom ak Cheikh Amar ñuy ñaanal Cheikh Amar itam yàlla defal ko wér te dolliwaat itam ndimbalam waaw ndax bala maa jàll ci li ma tax a jóg mooy nit la koo xam ne nii ku bëgg sëñ Touba la koo xam ne nii dëgg la ñu ngi koy xool kër sëñ Saliou waaye kër fépp lañ ko xool waaw ndax jëfam dafa daj fépp daal kon tool yooyu le ngeen xam ne moom la sëñ Cheikh ba siyéene woo mboolem taalibe yi mboolem jullit yi sëñ Cheikh amut frontière jullit yëpp man li ma gëm mooy jullit yëpp bëgg sëñ Touba waaw yaakaar naa ne bépp jullit boo xam ne nii sëñ jullit wér na doo am looy nattable ci sëriñ Touba waaw xanaa nga gis loo xamul rek te ku ne ci sa kër it da nga gis loo xamul léeg-léeg waaye amul fu mu teggi ci kenn ci ñi daan dem Xelkom ña daa dem Daaru Salaam a ngoogu nañ ca daa doxe sëñ bi nee na nañ ca doxe noona ña daa dem Touba Xelkom sëñ bi nee na nañ daa doxe Touba Xelkom nañ ko ca doxe ñi nga xam ne gën Daaru Sakkoor ak Daaru Mohin ñoo nekkoon ca wet ga nee na nañ ko doxe bañ sanc ba mu sancee dëkk yooyu ginnaaw sëñ Saaliwu la sanc dëkk yooyu waaw defe naa Maodo ak Daaru Tansil ca Maodo àggagu ca bu ca accès dana ca wax ak yéen waaye li wér mooy ñaari daara yooyu ay daara la yoo xam ne nii ni sëñ bi sancee Daaru Salaam ak Touba Xelkom ak Daaru Xudoos an la ko sance di fa bàyyit mbay mu toll ne moomu ñooñu it ña fa daa dal sëriñ bi nee na mën nañ fa wéyal seenub liggéey yàlla dafa dogal nag Daaru Xudoos man maa fa doon dal maa ngi tàmbalee woon ci 300 hectares ba ci 600 hectares loolu moo waral Daaru Xudoos nag ma mujje ko ndax booy woote doo njëkk a dal ca fa ngay woote Daaru Xudoos nag man maa fay dem te man buñ masaa woote alxames laay dem bu ma jógee di demit nag amul kenn ku ma bàyyi xel ci dem gi ku dul sama gaay yi waaw yéen rek laa ci bàyyi xel ndax ku ma mënoon a joxe millions yi du am solo ndax millions yi moom alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Touba fàggu na ko waaye dagg gub yi nag kooku moom yéen a ko mën a def te luñ nu fa mënoon a fekk te gub yi daggutit ngoob ma jeexul rek lay doon yëf yi Xelkom la Xelkom daraa fa ne am na ñu ko wax man dama cee xam dara 91 ba nëgëni di fanweeri at yu mat sëkk kuy dem fi barab di fa demaat am na loola fa bay kon li ñuy woote bi dama koy dëgg rek ci mortale ni mu ko waxee ñëpp xam ne sëñ bi daa woote waaye la ne Xelkom mbirum yàlla la ku fa dem te wut ko fa da nga ko fa am lu ci waay fas
dana ko ca am loolu nag bu amee faaw na nga yéene sa bokki jullit yi sa bokki taalibe yi mu leer ne tey commune bii ma ne rek su ma ci saxoon te taxaw ci buñ ma joxee Xelkom sax ma mën ko góob dëgg la waaw loolu ndax kenn xamul nu muy demee te man engagé wu naa ci sëñ Cheikh te incha allah du ma deltu gannaaw ndax sëñ Cheikh wax naa ko léegi ne ko man su may dem Xelkom dafa mel ne sëñ Saliou lay demal dafa mel ne sëñ Touba lay demal mais yow amut waroo ci diggante boobu sama diggante ak sëñ Cheikh foofu la ne waaw te man it xam naa rus naa wax lu ma gëmul dama ko jomb nee naa ko bu néewuloon ci yow it boo ma doon nargan ci suuf it loo ma wax du ma ko def waaye dafa ne ci yow kon nag murid yi nañ xam ne sëñ Cheikh moo woote Xelkom woo ci murid yëpp woo ci taalibe yëpp woo ci jullit yëpp waaye nag rawaate na nag lépp mu tegaat ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Mouhamadoul Mountakha camion bi may jox dane moon domp ci sot la bokk dafa ma daa jàppale di wut ay nit di ci def ba benn bés ma ne ko sëñ bi jéggal nañu la loolu kenn xamul kañ la booba yàgg na lool mu ne ma domp ci sot la bokk ba barki dem bu 5 heures maa ngi wax ak moom mu ne ma nañ ko doon defee noonu lañ ko defee moo tax camion bu ñu bind ba mat juróom fukki oto ak nangam oto bu ne teg nañ ci suñu loxo yàlla na yàlla fayal nu Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Serigne Abdou Khadim moom sëñ Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yegg si na léegi ànd ak magam ak njaboot gi ak bokk yi ak wëllëri yi waaye Serigne Cheikh boo ñaanalee sëñ Mountakha benn ak sëñ Cheikhum sëñ Saliou daanu la ñaanal junni kon dañuy jóge ci magal gi dem ci gàmmu gi jóge ci gàmmu gi dem Xelkom Mbacké yàlla na ko yàgg a def di la leeral ni santuk Cheikh Amar ci yow am na tàmbali waaye amut fu mu yem Cheikh ñemeloo nga ko jàppale nga ko may nga ko doole xanaa sakku ñaan nga ñaanal ko Mbay Amar ma mu àndaloon daaw ca liggéey ba te ren mu dawlu ji bokk yi sëriñ Moustapha Ngoog sëriñ Mountakha ngi nii sëriñ Cheikhum sëñ Saliou moo woote borom ngot borom njàppandal borom xabaan borom njur li baax di baax dem bàyyi ku baax moo gën boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du ràpp du raaf du réer sëriñ Saliou dem na waaye bàyyi na fi ku baax bis baa ngoog le 23 bu kenn manqué